yow Sonko rek. Inch'Allah nañ ko baax bu soobee yàlla. Voilà la petite sœur de Sonko si palanteer bi moom ngeen di seen si seen Nairobi international. Voilà ñoo ko gisoon en direct c'est la maman de Ousmane Sonko mère bi dalal nañu bon dañ ko ñëw woon nakar bi nga xam ne ñoo ci bokk yem libérez Sonko s'il vous plaît. La maman elle est brave yaayam la dëggantaan jaay waaye xaritam la li ngeen teg doomam moom c'est pas aussi facile mais elle est brave ñaata at ngeen ay xeex doomam ñoo ngi ñaan monsieur le président libérez Sonko elle est détenue politique aduna amul solo lii képp ku ñu ko teg moom du la neex comprendre nga maître mu koy sant yàlla bu baax a baax. nañu génnee kaas yi kaasage yi ñu génnee kaas yi balaa muy tàkk. Voilà gars yi sondeel yi fii leen koy bàyyi sondeel yu indiwoon ñu ñëpp fii leen koy bàyyi si seenu Nairobi en exclusivité Badji Bassène xarit Ousmane Sonko patriote dëgg bu ñu jàppee Ousmane Sonko boobu léegi lekkul naanul. Dootuñu fe nangu bu mu jaam. Réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noon ñu. Réew mi bañ naa déedéet. Réew mi bañ naa déedéet. Dootuñu fe nangu bu mu jaam. Réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet. Réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu bu mu jaar. Voilà ñoo ngi kër Ousmane Sonko ñoo ngi buntu kër Ousmane Sonko dañuy ñëw si yaayam léegi si seen Nairobi international. Voilà gars yi ñooy buntu kër Sonko les gars. ci régime bi nga xam ne moo fi nekk ndax ñëpp xam nañ ni tey un homme politique bi nga xam ne tey moom moo teg benn projet de société jagle ko population bi ñëpp gis ci seen bopp mais da nga gis ni y a un état qui est là boo xam ne dafa comploter ak d'autres états étrangers pour ñu mën a faagagal li nga xam ne mooy projet bi lan la mooy souveraineté du Sénégal lépp li nga xam ne tey ñun moom nañ ko mu delluwaat ci ñun mais en réalité tey loolu lañ bëgg a fokkati wala gisee tey xew Niger France tey dafa jaaxle parce que tey Niger dafa occupé waat li nga xam ne mooy moomeeloo ñun Sénégal loolu lañ ko bëggee nag mais dañ ko bëggee d'une façon démocratique mooy lan ñu dem ci élection yi ñëpp bokk kenn mu écarté kenn donc li bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy xeex méttitlu li nga xam ne moom lañ teg suñu leader ak tamit di méttitlu li nga xam ne jeunes yi nga xam ne dañ leen buum ci dara yoruñu gànnaay yoruñu dara lu dul xeer manifester nga buum leen loolu dañ koy naqar loolu loo waral ñu woote lii def benn veillée nocturne silencieuse pacifique ñu dox ndànk ba fu ñuy bougie bu ñu mayee ba ñu mën a yegg HLM ñu yegg fa mais on va changer d'itinéraire nii la ñuy jaar parce que ñu ne les forces de l'ordre ñu ngi fële lii c'est pacifique donc loolu c'est une première chose. Macky Sall assassin. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall
Oulimatou Tamba depuis États-Unis fële ca New York City salaamaaleykum lii moo fi xewoon direction kër Ousmane Sonko dañuy taal bougie ana patriote yi le procès a été trahi loolu il faut ñu wax ko te dee et voilà les gars sur la scène de l'Aérodi l'international et le samedi en direct direction këru Ousmane Sonko marche pacifique di wane sunu nakar patriote yi dañuy wane seen nakar les gars ici à Ziguinchor bougie yaa ngi di flotter ci kaw ñuy gis liker et partager képp kuy patriote liker et partager la vidéo abonné leen bu baax a baax vidéo bi war na dox vidéo bi war na def 8000 abonnés voire plus 10 000 5000 like képp kuy seetaan vidéo bi ñu lay ñaan nga liker vidéo bi su fekkee vidéo bi nee na liker. Policier reykatu nit. Macky Sall reykatu nit. Policier reykatu nit. Armée incapable. Armée incapable. Armée incapable. Armée incapable. Armée sénégalaise incapable. Armée sénégalaise incapable. Policier reykatu nit. Policier reykatu nit. Policier reykatu nit. Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall incapable. Macky Sall incapable. Armée complice. Armée complice. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur.